salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen dokkeel ci teewlu bi ngeen ànd na nag Viva TV Senevision. Tey thème bi mi ngi nekkoon naka ngay configurer sa puce. Ku ne xam na ni téléphone bu bees boo ci doog a def puce bala ngaa mën a connecté faaw nga configurer ko. Téléphone bu bees faaw nga configurer ko te am na noo ko mën a configurer saa lu dul ngay woote ay Tigo ak ay Orange ak Expresso ñu lay envoyé ay message ak yooyu lu gaaw loo xamante ni si te sax gars yi message yi lay envoyé boo ko activé tey boo dee connecté ba sa connexion jeex bu fekkee da nga amoon crédit wala dara day yóbbaale crédit bi mais nag bu ngeen toppee tegtal yi ñu leen jox mën ngeen ko configurer te bu ngeen dee connecté bu seen connexion jeex du yóbbu seen crédit du leen yàqal dara da ngay bës dugg si money bi. Après nga bës paramètre moo nekk ni paramètre nga bës ko boo bësee paramètre nga ñëw si trois tombes yi mooy prix bi nga bës ko bu àggee mu yóbbu la si réseau mobile nga bës réseau mobile moo nekk ni suuf. Après nga dugg nombre de points nga bës ko boo paree bii nii ñun ñoo ko fi activé sànq waaye boo dee activé lii plus bii nii affaire bu rond bi am plus bi si ruq bi rek ngay bës boo ko bësee mu indi la nombre nga def internet daal di ok mu indi la APN bi nga bës bi réseau bi ngay connecté moo xam Expresso la moo xam Expresso la wala Orange wala Tigo comme Tigo nga activé même bu dee beneen tamit noonu nga def bu dee Expresso nga bind Expresso bu dee Orange nga bind Orange après nga bësaat trois tombes si kon daal di enregistré bu enregistré nga activé ko moo nekk nii moo nekkaat ni ba tey bi la ñun ñoo ko fa def nii. Bu fekkee bi si kaw ngay gis nii ak bi si suuf rek mooy SMS yi lay envoyé ay Orange ak yooyu noonu pour nga mën a configurer nga xam ne yooyu noonu boo ko defee tey boo dee connecté bu fekkee da nga yor crédit boo connecté ba sa connexion jeex boo connecté ba sa connexion jeex day yóbbaale sa crédit mais nag tegtal yi ñu leen jox incha allah bu ngeen ko defee di ngeen connecté ni ngeen ko bëggee te saa yu leen neexee rek ngeen daggaat seen pass seen crédit du dem bu connexion bi jeexee day arrêté. Tey jii boo ko bëggee def 3C comme ñu toll gis nga type de réseau bi ngay bës mi ngi nii. Comme gis nga nombre de points bi nekk ci kawam nii rek type de réseau bi mu ngay bës gis nga automatique ak ni booy ñu doog a ñëw automatique bi lay nekk 3G ngi ni 2G ngi ni bu fekkee 3G nga bëgg a def nga def ko 3G da ngay gis boo ko defee fa sensé rek réseau bi mi ngi nii gis nga pi day kii bi day dem réseau bi ñëwaat nga xam ne nekk na 3C fi mu toll mi ngi ne signal na ko 3C comme noonu la yomb na booy bëgg a def di leen wax ngeen dem seen YouTube Viva TV Senevision abonné si pour ngeen mën a gën a jot information yi parce que yu bëri foofu la nekk bu ngeen demee rek tegtal yu bëri di ngeen ko am ñu ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal si teewlu bi waaleykum salaam wa rahmatullah